Bueno, oye, déjale, déjale, déjale. Non da anche tibio quando ho compreso il bar e non ha bisogno di andare a cercare. Basiru ban na wonde de saada mo bayli ci machallah ni saada bayli ci ñatu gangal am ci saada machallah dañ nga di jabar sax ci ja alhamdulillah ha nga rek machallah jabb moy berde meli alhamdulillah way say ci ya ni wayen gi la hanki gi la cenk jabb bi cheikh ja alhamdulillah rabbi bitu dira ko en pi dira ko non ñoy leen dara ci joy ko rek la jabb bi cheikh ja inshallah ay gor bu lay jabar cheikh ja machallah vraiment bi da ko adama la wa do jibbu ko jabar cheikh ja to ya ya makka fotte na la rek bataru miya Et on a le chef de guerre. Tu as le diamant de Yanba. On a le nom du chef de guerre. Et il y a un an et un an dans son account. Et il y a un an. How weird! On a le nom de la vie. Il y a un an de chef de guerre. Il y a un an de chef de guerre. Il y a un an de Oui, il y a un homme qui a fait le monde et a fait le monde et a fait le monde et a fait le padro ko gëram ba di xol ko ba di dalum soona heb de welu yalla na welu cheikh amadou diar e heb de welu cheikh no taw sa benen ngandi so wel ci baral cheikh diar wel ci ma na sallallahu alayhi wasallam wel ci ma alla wel ci ma ene wana aljanna ciok len de ciok len ko welé yalla allahumma salli ala sayyidina machallah wali fayda machallah ba dara fe wel ci ma sande alhamdulillah non ko alla jantina ma dara le machallah kam la war program ya de ganna ci am wadde tere direct aha wadde ko program program an amad sambolo wono tay jige jotta den do isa jodo njabodon wonde edum do defal ko wayno wonde galle cerno kani wonde metel ha diam ko ha wonde tanto manda kono kadi ha wonde tanto medi twat kono ne kadi ha wonde de wono sete on tanto tamba inshallah taala min am bikkire mi dade hedare sallallahu alaihi wasallam jabe njara njara jaram ni fi mashallah jaram ni fi tanam ko di fi bandra ben nani pami gatim yalla ho sendel ni sembel ni material da ga fem mashallah ji material lo beti ngaji de ngondi lo o do masin ko wada a ritre kala jewte jewte de o do masin lo jogi ha haali jimde de mo ni dum e lefte de dum o do masin balu nifto woni ni faade ma ha ko takki setan kam ko woni masin kala jimde ko makko woni mashallah ni o do masin kala ni mo to ko so o do won nangirta faade journal jokkunde radio jogi dahar ni journal ko ni radio wala fulbe do ko ni fi woni mashallah kala gedde len jigi ko nafar ni ko wala hen kay ko bandira ke labe o ngi kiri wadade chaîne YouTube mo nangi TV yeke wadde abonné e wadde partager jaram on jaram